maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla cantuk xol ak cantuk làmmiñ ci mbooleem martabay cant yi di ko sant ci mbooleem xéewalam yi nga xam ne laa tuhaddu wala tuxsa wa in tahuddu nihmatallahi laa tuxsa te bokk na ci xéewal yooyu nihmatal islam bokk na ci xéewal yooyu cheikhul xadim ka nihma di julli di sëlmal ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ak i ñooñam ak i saxaabaam di nuyu mbokk yi fi teew yépp nuyu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fas yéene jàll ci waxtaan bi amoon nañu yéene lu njëkk ñuy waxtaan ci njëriñal jàng xasiida ak njëriñal xasiida yi waxtaane lan mooy xasiida ak xeetu xasiida ci ni ko sëñ bi tënkale boppam nga xam ne ñetti xaaj la ak xeetu xasiida yi nga xam ne xasiida yi ñoo formé wu nekk loolu muy xasiida yi nga xam ne ñooy banaatu fikir cheikh yi nga xam ne xalaatu sëñ bi la ak xasiida yi nga xam ne sëñ bi fekkoon na ko fi muy ay wasar mu way ko ak xasiida yi nga xam ne sëñ bi da koo fekkoon muy ñaanu gaa yu baax yi sëñ bi dajale ko ak xasiida yi nga xam ne sëñ bi daa jël alxuraan ak lenn ci doxawul maxsuura muy ñaan yi jóge ci yonent bi dajale ko ak ñaanu gaa yu baax yi nekk xisul abraar ak xasiida yi nga xam ne dañ koo tàmbali bay du njëkk ya lañ tàmbali jox ko sëñ bi àggale ko waaye dafa mel ne waxtu wi duñu may lu lépp kon dañuy tëb rek dugg ci mawdo bi muy ngëneelu xasiida wala ngëneelu jàng xasiida ci njëkk dañuy wax ne xasiida bokk na ci ay ngëneelam mooy xasiida ca fam mooy dunduk sariya mooy dundal xaqiqa sëñ Tuubaa ko wax waccaal tawaali fii xayaatan li sarihatika wa lil xaqiqati amin te kenn ku ne xam ne wàcc xali sëriñ Tuubaa lu suñu borom def la ba noppi na nga def sama taalif yii na nga def sama xasiida yii mu nekk dunduk sariha sa sariha yow yàlla na nga ko def mu nekk dunduk xaqiqa waaye bokk na ci njariñal xasiida mooy ne xasiida saa yu ko nit ki di jàng na xam ne mi ngi jaamu yàlla mi ngi sàkkoo jege yàlla tey mi ngi am tiyaaba ju rëy tey waxtu mu koy jàng mi ngi bigloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di merloo seytaane bokk na ci gëneelu xasiida dafa gaaw ci defar nit lool ak si àggale ko ci yàlla waaye bokk na ci gëneelu xasiida yi mooy xasiida dafa bokk ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy kimtaan yi nga xam ne moo mujj ñëw bokk na ci ngëneeli xasiida mooy képp koo xam ne yaa ngi jàng alxuraan yaa ngi jàng xasiida na nga xam ne yaa ngi am yoolu kuy jàng alxuraan te li ci sëñ Tuubaa wax bari na waaye képp koo xam ne yaa ngi jàng xasiida na nga xam ne yaa ngi am yoolu kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boo demee ci fawsul muti sëñ bi indi na ci ñeent fukki njariñ képp koo xam ne tamit yaa ngi jàng xasiida yaa ngi am yoolu kuy def astaghfirullah te njariñal astaghfirullah moom suñu borom moo ko wax ci alxuraan istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursilu samaa aleykum midraara wa yumdidukum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaara képp kuy jàng xasiida yaa ngi tuub di jëm ci yàlla képp kuy jàng xasiida yaa ngi am yoolu ñaan te suñu borom su yonent bi wax na ne adduhaa muqul ibaada yuquk jaamu yàlla mooy ñaan kon képp kuy jàng xasiida yaa ngi tudd yàlla yaa ngi am yoolub kuy tudd yàlla yaa ngi am yoolub kuy sant yàlla yaa ngi am yoolub kuy tagg yàlla yaa ngi am yoolub kuy ñaan yàlla ak ku koy jéggulu ak kuy tuub jëm ci moom ak kuy jihaad ci yoonu suñu borom ak kuy wétal yàlla waaye yaa ngi am yoolub kuy tagg yonent bi ak kuy julli ci moom ak ku koy jaayante moom waaye yaa ngi am yoolub nag képp koo xam ne yaa ngi ñaanal julli ñi te it bokk na ci njëriñal xasiida mooy xam sëriñ bi mi ngi nekk ci xam xasiida ku la gën a xam xasiida rek gën laa xam sëñ bi sooy jàng xasiida rek di xam loo xam ne nekkul ci téere di xam ci sëriñ bi loo xam ne sa diggante ak moom la yoonu kenn newu ci sooy jàng xasiida di am li ñuy wax mat moomul batiniya xasiida dafa làmboo ay batin ak ay secret booy jàng rek loolu tàmbalee ñëw ci yow nga xam ne secret jamono ak secret temps yi sëñ bi yëpp da ko def ci biir xasida yi te boo koy jàng rek yow daal tàmbali am
mbooleem turu yàlla yi nga xam ne mat na ñetti junniy tur nga xam ne tur yi ñu gën a min muy asmaul husna di juróom-ñeent fukki tur yi ak juróom-ñeent daa bokk ci yi ci gën a rafet mbooloo yi yëpp mbooleem seen mbóot ak seen secret Sëriñ Tuubaa def na ko ci biir xasida yi te booy jàng rek daal di am ak mbóot nag yi nekk ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne def ak jalbu muy ñoddi ak jañ sëñ bi def na ko ci xasida yi moom xasida yi bokk na ci njëriñam mooy li ñu desee ci sëriñ bi nga xam ne dafa jóg ba mukk mën ngaa wax sax mooy Sëriñ Tuubaa ndax wax na ne mooy tànkam yi nga xam ne bu ko nit ki toppee fekk ko fa mu nekk xasida yi moo tax sëriñ bi nekk xaadimu rasul ndax li ëpp ci xidma bi tax sëñ bi di xaadim ci xasida yi la xoolal ñaari xasida yi busraana jam sa suna busraana sëñ Tuubaa lu mu ci wax nee na ñaari xasida yi ñu ngi leen di bind ci laafu xars ak kursi yu ñaari xasida yi xamalatul xarsi malaaka yi nga xam ne dañoo gàddu aras nga xam ne sëñ Tuubaa wax na ci Mawaahibul Quddus ne juróom-ñetti malaaka yooyu ku xam seen tur da nga gis sa kër ci diggu àjjana bala ngaa génn àdduna ñaari juróom-ñetti malaaka yooyu nag sëñ Tuubaa ne dañoo mokkal ñaari xasida yi muy busraana jam sa suna ak jam sa suna busraana waaye nee na yemuti loolu waxta sa bihim al xarsul xasim maha tasbiha jamil malaykati aras dafa yëngatu ci ñaari xasida yi boole ko ñaari malaaka yëpp di sabal bokk na ci njëriñam xasida yi li sëñ Tuubaa wax ne lin xaada fii kitaabatil xuyóor te nooru lil awtaana wa duyóor sëñ Tuubaa nee na mboolem yiw yëpp suñu borom mi ma ko defalee ci sama mbind mi ci sama xasida yi yiw woo xam ne ci laay leerale nag mboolem dëkk yi ak mboolem kër yi mooy isaa katabtu ihtasa xarsal malik waxtasa bi tasbihi kulla malik saa yu ma bindee aras jaayu malaaka yëpp sabal kon xasida yi bokk na ci màggaayam ne xasida yi ñoo yëngal aras li xale mi ihtisaasu xarsillah maha ibaaxi kulla jaanillah sëñ Tuubaa nee na waxul xasida yi waaye xalima yam doon bindee xasida rek xalima yooyee dañuy yëngal aras di alak bépp jinne boo xam ne jinne fawkan nga bokk na ci njëriñal jàng xasida mooy xasida dafay bigal yont bi te kuy jàng xasida yaa ngi bigal yont bi sallallahu alayhi wa sallam kitaabati tubassirul muxtaara maharida man la misal muxtaara xasida yi ñooy mbékum yont bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngërëmal yàlla sëñ Tuubaa wax na ne mboolem yiw yi mboolem bonheur yi mboolem lu baax yi fu ñu mënoon a nekk gonge ko nañ foofu ñëw ci man suñu borom jox ma ko ma def ko ci biir xasida yi ila ya xaada fii kitaabatil xuyóor mun salibaatin lii wa fëstu bi du yor wa fëstu bi du yor nag bu la neexee mën nga ko firee ñaari anam kër sëñ Tuubaa yaa ngi ba Amérique ñee nga ba Italie waaye kër sëñ Tuubaa yaa ngi ci biir àjjana kitaabati lada sukuri sukurat wurfihat li harsihi wanta farat xasida yi mooy mbind mu yàlla sant yëkkati ko ba aras xasida yi nii mu tasaaroo fii ci ñun noonu la tasaaroo ci malal axlaa sëñ Tuubaa wax na ci ci tarjumaanu busra lana xat ataanal juud wal karam lamastaxarat xëy na asrul xurum nee na xasida gi dafa tasaaroo ci malaaka yi neexee ci ñoom ni alxuraan neexee ci ñoom kon nii ñu koy jàngee noonu la ko malaaka yi jàngee noonu la ko xuru xëy ni jàngee noonu la ko daanee jàngee ni mu neexee ci nit noonu la neexee ci ñoom am na fu mu wax ne waa ahlu badrin bu ñu déglu sama xasida yi dañuy déglu ni ma ko màndeexee ak ni ma ko peesee ak janaas yi ak daañal yi xoolal xasida gii di ma fàttali sëriñ Sëriñ Tuubaa neen day farat bàkkaar ki koy jàng ba mel na liirub yonent wax nañu sax ku ko jàng pare ku ko jox loxo ñu jégal ko te it wax ne ci biir xasida ga ne wàcc xaal tixel xurufa fawqa kulla ma rasamuhu mu allifan xarsalima xasida gi da nga ko def mu kawe bépp xasida goo xam ne ni nitug yàlla wala taalifkat bu mucc boo xam ne li may taal dafa mucc ayib na nga def xasida gi mu kawe ko waaye da nga def xasida gi nag bépp salaatu xal ne bi xasida gi mën koo wut moo tax nun ku ñuy wax doole salaatu xal ne bi duñ la faale ak nu mën a toll xasida ak mu xaatir mën na ko wut donte sax ñooñe salaatu ga ñuy wax salaatu sëñ Tuubaa la muy salaatu Faatiha
xoolal mu faatul bisil bu mag ba sëñ Tuubaa nee na ku koy jàng da ngay am wilaay waaw bu mag bi ak bu ndaw bi boo ko boolee mu jox la 3080 bayit di fukki rasaax nga xam ne kon kuy boole ñaari dafa jàng da ngay am wërsëg xoolal xasida gii nga xam ne maa ngi dégg léegi ci jamono jii ñuy wax ne du xasida gu ñu war a jàng ndax daa bokk ci xasida yu jiitu géej gi muy xasida ak sindi ak la ca nekk ci ay njariñ nga xam ne kon wax loolu erreur la ñàkk a xam mbindu Sëñ Tuubaa la ndax mbindu Sëñ Tuubaa ak alxuraan ñoo yow alxuraan aaya day ñëw folli aaya maanaam sax min aayatin aw nunsihaa naati bi xayrin minhaa waaye waxi Sëñ Tuubaa waxam day ñëw folli ko waxi Sëñ Tuubaa wax ci mujj ñëw jàppal loola sindi di ku koy jàng suba ngoon suñ borom dalay booleel ak dalay beral ak cofeel goo xam ne yow rek yaa koy am te ku koy jàng suba ngoon deesu la bindal bàkkaar te dañ lay jéggal sa bàkkaar yi jiitu woon ku ko jàng ñeent fukki yoon ak benn ci jotaay suñ borom wërsëgale karaama yi wali yi te wali yi fu ñu mën a nekk da ngay nekk làmp ci ñoom xoolal xasiiday Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo ciy tagg ak yi nga xam ne ñoo ciy ay julli xasiiday julli yi moom dafay taxañal nit ki yoon wi ba mu gaaw a àgg waaye xasiiday tagg yi nag Sëriñ Tuubaa nee na suñ borom defal nga ma ko mu tolloog yoolub jihaarab bu nit musa jihaar yaa man jaxalta salawaati naamiya xanni musaafata suloo ko taawiya wali am daahi jaxalta ka jihaadi kulli mujaahidin xajeete sàcci haadi kon xasiida yi dañuy defar nit ni ab mursid sëriñ buy àggale ci yàlla fóot nit ki ba mu set wecc ràngoo ko ay ngëneel ba àggale ko ci yàlla xasiida dañuy def loolu wàccal tawaaliki misla mursidin wa badani saxi waxal bi asit waaye xasiida day joxe wér-gu-yaram day leeral xol xasiida yi ñooy mbégtem ñooy mbégte yi armée yàlla yi armée bi yàlla yi xasiida yi ci lañ leen di bëggalee waccal bi jaahin hasim hindaka xatti sururan daayiman li jundika sun borom maa ngi la ñaan ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama mbind nga def ko mu nekk ba faw mbégtem armée yi sun borom yi waaye mbégte xasiida tamit noonu lay bëggalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba faw waccal kitaabati bu saaraatin tadum lil muntaxaa lati lahu situl xadim xasiida yi boo déggee alxuraan di wax naan wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika sawaaban wa xayrun amalan Sëñ Tuubaa nee na xasiida yi ñi nga bokk ci al baaqiyaatu saalihaat te al baaqiyaatu saalihaat suñu borom nee na moo am njëriñ fa moom te moo gën fa moom waccal kitaabati ladayka baaqiyaatin wa saalihaatin laa tasaalu naamiyaa waaye nag bu mu yem ci doon baaxee xaalis rek waaye bu mu dañ di màgg ba gën a kawee loolu xasiida day dàq seytaane ak noon ak jàngoro wasrif bi xal laxiina wal ahdaa ila siwaaya abadan waddaa xoolal xasiida gi di nóor darin lu sëñ bi wax nee na sama muxaddama bii nga xam ne mooy nóor darin na nga ko def muy lu ñu nangu lu ñu barkeel lu ñu màggal bépp waxuma xasiida gi waaye bépp araf ci xasiida gi rek na nga ko def mu nekk ay mbégte yoo xam ne day leeral képp koo xam ne mi ngi koy jàng te képp koy jàng na nga ko may bayre na nga ko may aw tur te it na am xol bu laab dënn bu ubbeeku na nga def xarifi xasiida yi muy bijji jëmee ci xéewal yi gën a màggee wàccaal xurufa sa ihi nisaama jaalibatan ilal munantisaam nga xam ne xasiida gu doy waar la am na ko ma xam turam xam santam dafa gént kilifa gu faat mu ne ko ndax gis nga Sëñ Tuubaa mu ne ko gis naa daal ne ko gis naa sa maam waaye nag fii ci àddina fii ci alaxira fii ci barsaq gis naa daal képp ku fi am cër bu ñu ñëwee jànkatub Nuuru Daarayni la woon وجعل بناني فوق كل معاي بركة كمدر سماي وجعل كتابتي كمثل الحج والصوم والصلاة آل النجي على عبد الله خالد الخلق للإلهي على نبي الله سيف الله سيدنا
وكل يدار وكل معي وكل زايد فوق المرام waaye dugg na fu doy waar fu doy waar moo tax Sëñ Tuubaa doy waar gis nga xasiida gi mu jàng nii mooy Ahmadou Mouhniyane Sëriñ Tuubaa wax na ne Nuuru Daarayni li muy rëy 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 ci qualité ak ci quantité Nuuru Daarayni mi ngi ci biir Ahmadou Mouhniyane taxaale xan sin na moo wax si ñu wax si mu laan jóge moo wax ne ko Ahmadou Mouhniyane de képp ku koy jàng bu tis di génn xibla xibla goo teg ci kaw yonent bi nga ko teg allahu akbar kon ma nga ko ñoo ngi ci julli ñoo ngi ci julli xoolal Sëriñ Tuubaa nee na waxul xasida yi waaye daa yim doon bindee xasida gi moo deret ñu jiitu woon di ay sahid ñoo yem garaat fa yàlla kon xasida yi fan fu mu war a toll yaa man mi daal di jaxalta kadima man ma hoo xat sahido min xudama yow yàlla yaay ki nga xam ne yaay def sama daa jii ma doon bindee xasida yi mu tolloog fa yàlla dareetu ña dee woon ci jihaad waxul nag ñi weesu man ma hoo xat sahido min xudama waa ahlu badrin lay wax te kenn ku ne xam na li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ci dareetu ku jihaad ci yoon yàlla te alxuraan ma ngay wax naan wala tahsabanna seen xutuloo fi sabilillahi amwaatun bal ahyaa'un inda rabbihim yurzuquuna farihina ña ngi ca jàqu ay picc ñu ne ci biir aras picc yi ne ci biir aras kon xasida yi nu ñu war a toll ngir daaji bu amee garal boobu la tax mu am garal yooyu mooy xasida yi ñu ciy bind xasida day womat nit ba àggale ko ci yàlla wàccal kitaabati ilayka xaa'ila yow suñu borom na nga def sama téere yii sama xasida yii muy womet jëma ci yow am na fenn fu mu wax ne sama xasida yi sama bind mi na nga ko def mu kawee julli guñ nangu ak koor guñ nangu wàccal kitaabati ya min sal yawmi fawqa salaatin wa xubilat wa sawmi xasida yi ñooy gën gi ndàmm ñooy gën gi trésor ñooy gën gi aral wàccal xurufiya bihi xayra suruf waaye am na benn bayit bu Sëñ Tuubaa wax xasida bu amutoon ci ay njariñ lu dul ñaar yooyu Sëñ Tuubaa tudd ci bayit woo doy na sëkk wàccal xuruuf yi muxjisaatin uqirat wa xayra xayraatin ladayka udxirat na nga def sama arab yi sama xasida yi sama bind mi mu nekk xayra xayraatin ladayka udxirat yiw yi nga denc yow suñu borom yiw yi ca gën te nga denc ko na xasida yi bokk ci loolu waaye nag muxjisaatin uxirat nag mooy mbir yi te moo doy waar te mooy arme bi ñu Sëñ Tuubaa bàyyeel ngir kuy dingal xasida ñu war a jëflante ak yow xasida yi dafa bokk ci kimtaanu yonent bi yu mujj yi te kenn ku ne xam na ne ab yonent boo weddee benn kimtaan rek wedd nga yonent bi kon ku weddi xasida Sëñ Tuubaa yi wedd nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xasida yi ñooy wane kawe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala la si bi xidmati ubli xulaaw xasida yi ñooy gën di jaamu yàlla lu nit di jaamu yàlla xasida yi ñoo ci gën escalier yi nit ñi jaar dem ci yàlla escalier yi ci gën mooy escalier xasida yi wàccal xaraati si waxale ni xayra xibaaratin wa xayra sulami xasida yi ngërëmal yàlla wa ridwanullahi akbar googu alxaan ji wax mooy xasida yi wàccal bi jaayil xasibi nasmi axalaa ridaaka yaa musiral kasmi waaye Sëriñ Tuubaa nee na sama xasida yi sama mbind mi xasida gu ci ne na am
garaatu mursal mooy ku yàlla yónni wàccal kitaabati ka kulli mursalin yaa man waxat lii ujuru fi yow yàlla yaa ma may yool yonent yi ma def ko ci biir xasida yi sama mbind mi xasida yi moom la yàlla gën a bëgg ci mbind yëpp ak yonent bi wàccal kitaabati lillahi ahabba min kulli xatin wayel maahi ahab moo tax xasida yi kawe na lu alxuraan kawe na lu xadis moo tax xasida yi tagg yi ak xasida yi julli yi sëñ Tuubaa nee na kawe na jaamu yàlla yëpp. sëñ bi nañ ko jox àddee xasaay wala ñax wala ñu ngi jox am na kuy laaj àddee seen tànk wala mu yem nañ ko jox àddee nee na xasiiday tagg yi ak xasiiday julli yi ñaari xeet yooyu ci xasiida yi kawe nañ mbooleem jaamu yàlla yëpp alif ak laam la ko sëñ bi def muy lil jinsi wala sumoliya kawe na bépp jaamu yàlla ak gépp ñaan guritu yàlla def waccal madaihi mahan wa salawaat waccal madaihi wa salawaat fawqal xibaadaati mahan wa daxawaat sama tagg yii may tagg yonent bi ak julli yi may julli ci yonent yi na kawe mbooleem jaamu yàlla yi na kawe mbooleem ñaan yi lii tax nit ki am gëm yàlla gu mat sëkk am lislaam gu mat sëkk am ihsaan gu mat sëkk lay tax loolu nit ki am ko sëñ Tuubaa def na ko ci biir xasida yi waccal bi jaay xasimi nasmi yaa man xamaani xandawaahil kasmi hindaka imaanan wa islaaman maha ahsani ihsaanin walil mun a ajmaha walil mun a ajmaha nag dañ koy déggee nag mooy mboolem xéewal yu saahir yi ak yu baatin yi xéewal yu sew yi ak yu dijj yi suñu borom jox na ma ko ma def ko ci biir xasida yi xasida day yóbbu nit àjjana day leeral xolum nit waccal kitaabati li jinaani muutiratan muniratan janaani xasida yi kawe na mboolem naafile yi ginnaaw ba mu kawe mboolem jaamu yàlla yi moo tax la yent bi waxoon ne laa yasaalu xabdi yataxarrabu ilay bi nawaafili ba àgg ci xataa kuntu samho wa basar yaftaru bi ci xasida la gën a gaawee nit ab jaam du dañ ginnaaw bu defee faratay di sàkkoo def naafila ma di ko sopp ba mujj doon loxoom doon bëtam ba muy xoolee doon noppam ba muy déggee doon loxoom ba muy laalee xasida yi ñoo ci gën a gaaw xoolal xasida ak muxaddamaat ak mawaahibu ak jës bu muxaddamaat ak jës bu ak muxaddamaat ak mawaahibu sëñ Tuubaa nee na bokk na ci xasida yi nga xam ne pour ay dañ koy jàng ëllëg ci àjjana waaye daana wax ne ñooy sama fas yi nga xam ne ku leen war te wàccoo leen dañ la cëppeel àjjana nee na yomal xiyaam xaw ma ku mën a yor raayow tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye buñ jàngee benn bayit ci muxaddamaat mu daw wàcc ko moo tax sim laa doo xam ne benn bayit ci muxaddamaat am daa moog jaamu yàlla ak juróom-ñett fukki at yu ñu nangu ñooyam te xasida gi 192 bayit la 192 bayit la boo ko boolee kon boo jàngee xasida gi am na nga 15360 fukki junni at ak juróom ak ñett téeméer ak juróom benn fukki at boo jàngee xasida gi moom nag xasida gu doy waar la bi ko sëñ bi di taalifaat dafay lul benn saatu gàmmu ñëw sëñ Tuubaa jaay saatu ba jënd ci këyit ak big tàmbali ci tagg yonte bi ci usluub bi nga xam ne usluubul xuraan yi la ndax aaya ba suñu borom taggee yonte bi aaya war a jël di ko ci tagg ci taggeen war a woo waaye ba mu àgg ci ku ursu ko tas ci nii rek la yonte bi ne jëm teew ci kanam nga xam ne des ci xasida yëpp ci kanam yonte bi sallallahu alayhi wa sallam la ko àggale ku ursu ko tas ci nii bi xaa saaba saratin wali te fay dan ax jalal baxre waful kaa booba sëñ bi mi ngi ci jublu ñeenti géeju yi nga xam ne ñi ngi bàyyi ko ci benn bi ci miimu bismillah rahmaan gi ci des ci ha allah gi ci des ci miimu rahmaan gi ci des ci miimu rahim nga xam ne yonent bi gisoon na géej yooyu ca ba muy rañaan ñeenti géej yooyu nag la sunu yonent bi jox sëñ Tuubaa mu tëm ko naan ko ba mu jeex mooy ku uusu ko taskay ni bi xaa saabu saasin wala foofu dafay dana ax jalal baxari waful kaa xam nga xasida gi ba sëñ bi bindee ba ak ci yasuuru ko min nii xaysu maa kuntu yaa muhi fu aadi wa ruuhi bil busaraati saa tay ba sëñ Tuubaa bindee loolu fu mu mën a nekk sama ruux ak
sama xol ñu ngi lay siyaare yow yent bi te nag siyaare rek saa tey dañ may taxañal mat na ko de dañ may taxañal Madina ba mu jege ma dem siyaare ji yent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba sëñ Tuubaa bindee loola ci la suñu borom sàkk juróom-ñaar fukki junni malaaka yoo xam ni suba gu jot ak ngoon gu jot ñu dem siyaare ji rasulullahi ngir bayit sëñ Tuubaa moo tax bay doo ku ko jàng am nga yoolu ku siyaare ji yent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëñ Tuubaa wax na ne ku faatu nga bëggal ko àjjana jàngal xasida gi bu àgg ci yu basulukal baaxee bi xatti raawatan wa in kuntu xan arrin mani saanahi nee na yemal foofu jégal nañ ko donte bu jëfat la am na sax lu gën a yéeme loolu mooy am na kilifa ko dafa gisoon nit ku faatu barabam nekk ci sawara lu mu xam defal na ko jàngal na ko ay kaamil defal na ko ay salaatu ala nabi sarteel na ko lu mu xamoon defal na ko waaye teewul mu gis waaja ne ci sawara ba mu ñëw wax ko sëriñ Hamsatu sëriñ Hamsatu ne ko jàngal ko mu xadamaat moo ci gën a gaaw ñetti fan rek la ko waaje jàngal mu xadamaatul am daa mu gis ñu simple gétt ba ci sawara indi ko ci àjjana moo tax sëñ Tuubaa daane wax ne ku mokkal xasida gi bokk nga samay ñoñ 20 minutes man waaw kii baax maama xaw ma mel ni maama nga dari kenn lu ma jommal kii wax naa ne ko baax maama sin ba moom la ma jommal maa ngi dari kenn jaari waaw wallahi maa ngi dari kenn jaari moo tax sëñ Tuubaa daana wax ne xasida muxaddamaatu am daa ku ko mokkal bokk nga ci ay ñoñam xoolal ñaari xasida yi benn bi ñu ngi ko tënkee allahu mooy ihfas li wajhikal karim benn bi ñu ngi ko tënkee alhaadi muy ñaari xasida yoo xam ne ca bu njëkk ba ñoom ñaar lañ daan boole léegi lañ leen tàqale waaye bu njëkk ba ñoom ñaar lañ daan boole bu ci ne juróomi way la bu ci ne tarjumaan jiitu na ko bu ci ne tarjumaan mujj na ko sëñ Tuubaa daana wax ne ñaari xasida yi ku leen mokkal jaxasoo nga ak man ba bëggoon a génn ci man du ma génn ci yow ak ihfas li wajhikal karim koy man xafisil abyaat loolu la ciy firnde sëñ Moustapha Sy di jànkatu xasida bu ñëpp xam nga xam ne keroog ba mu génnee àddina ñu di ko denc ci biir denc ba muy taw tamuy noor nga xam ne loolu ci xasida la ko amee moom moo waxoon loolu ne sëñ Tuubaa moo ko wax ci noor la doon taw na koy denc sëñ Tuubaa nee na ci xasida ci sama xasida yi képp dong la yàlla di wane ngiram mu jub ma yoonam mu jub ma saxitu xiyaanan anna mawlaaya wahdahu bi xatti yuri man yebtaxi hadiyu la xama xasida yi sax am na lu mu defal sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa nee na ci sama araf yii ci la ma sunu borom xamalee mboolem luy xëy araani ilahi fi xurufi xuyóobuhu wa rabbul araadi wa sama muhdal xale la moo tax nee na sama daa ak sama xalima lu màgg fa yàlla la te yàlla nag ñoŋal na sama dund ci lépp luy waral gàcca ak lépp luy waral njàqare ismullah isam bi ngeen dégg sëñ Tuubaa nee na suñu borom jël na ko def ko ci xasida yi ila xidmati xat awtal isma sakira wa xayrul wara yan xurufiya bi basmi turu ismullah isam bi ngeen dégg sëñ Tuubaa nee na suñu borom jël na ko def ko ci sama liggéey bii ci liggéey yi la ci ëpp mooy xasida yi waaye nag nee na yonent bi salaama fu ñu jàngee xasida day jubali foofu ànd ak di muñ wa xayru wara yan xurufiya bil basmi moo tax xasida ak jàllibatu sekk rek ismulaay sa moo ci nekk xamal ngeen ma ko ñu ay murid la yoo xam ne seen Tuubaa rek lañ yaakaar tey moom lañ yaakaar ñu ak ragal ak yaakaar seen Tuubaa rek lañ ko def ñun murid nag suñu juddoo sama melo sama baax li nga xam ne dina ko xam lu def ko doon la koo ñaar fukki jàll ba maraax ak juróom-ñett la fii ma tax ku yor xas dëgg yàlla maraax ngir jëm si
maa ngi ñaan ku ma ko jox xasida Dialibatoul Marakhib ma jox ko maa ngi giñ ci seen ñaar fukki Dialibatoul Marakhib ak juróom-ñett laa soxla. ñëw leen ñaar fukki Dialibatoul Marakhib ak juróom-ñett laa soxla ku ma ko jox maa ngi ñaan ci barke Dialibatoul Marakhib yàlla na gis si tubaab la. ñaar fukki Dialibatoul Marakhib ak juróom-ñett laa soxla ku ko yor ku di murit ko yokk laa la maa ngi ci sëñ tubaab ku ko yor kii nga toog joxuma nii ñaar Seexu Xaadim moo gën ñaar fukki Dialibatoul ak juróom-ñett laa soxla maa ngi ci sëñ tubaab ku ko yor kii seetal ko ba ma am gerte fii mot di ñaan sëñ tubaab génne li rus di leen loolu ci dara ne ko mat na mat na jàll bi ñëw na jàll ñëw na ñëw na mat na ne ko njëkkee ci topp ñu ngi andi njëg bi yor ma jàll bi ma jekkal kon dañ cee boole njëg bi xool li ma yor boole ko ci dara sëñ Tuubaa la bàyyi leen rek dëgg la ñu may kenn di leen mo ci def mala di bindi Dialibatoul Mamor bu jul bu fi jëlal fi lépp man maa ngi leen di kenn ku nekk maa ngi leen déglu bu baax noonu la li may def nii ji ñaar sëñ Tuubaa du am ndox du agréwale du tolluwaay sax ci man murid gee ko laaj murid gee ko waaye ji ñaar sëñ Tuubaa xasida gi mu tudd léegi dama ci moom sama bopp loolu sëñ Tuubaa dogal ci man ñu ma ko gën man fappa ñu ngi toog ñoo toog fii ñu ma ko jëkk commencé jàng dàq ma ko gën ma ko dégg ñoo fi nekk waaye man maa xam sama bopp ne moom ma ci sama bopp maa ngi leen ci jéglu bu baax ba nga dara lim ba léegi lépp am njëriñ waaye xasida gi lañ bëgg laa bëgg nga bañ koo génn jërëjëf ngay génn xasida gi sëñ Tuubaa moo ne waccal bi nas ne foo ko sonn waxee ri yi maanaam law mi sëñ daam mii li mu doon wax nañ ma déglu rek ma àggale sëñ daam jom mii li mu doon wax ci sëñ mu jóg xam nga sëñ mu jóg kon moo raw ñëpp maanaam daa wax ji ba pare te leerul dëgg-dëgg yi li taxoon mu doon andi sëñ mu jóg sëñ mu jóg moo raw ñëpp moo ko wax ne maa raw ñëpp ci li ñuy dégg nga doon ab sëñ daara wala nga doon ab loo xam jëppal na si mbirum sëñ Tuubaa te sëñ mu jóg mi nga xam ne moo raw ñëpp bi sëñ Tuubaa wàccee liggéey ci saay sëñ ma jóg daa bànn benn bëtam sëñ Cerno Jóob Paxa moo ma ko nettali mu ne sëñ mu jóg daa bànn benn bëtam ne ñaari bët yi ñu doon xool sëñ Tuubaa doon ko xool bu yàlla bind da waraw ñëpp yow nga yor tuuti ci as xam-xam di jaar ak réew ne di konte si dara ay ko kenn du ko yëg da ko mu leer fi ñuy daanele waxtu bi rek ndax dafa mel ne lañu mayoon ci waxtu waxtaan ak ban biir yi ni ma koy faral di waxee kon gaa ñëw fii sax du doon doon fii dañu am cër ku ci ne daa am la jox moo tax waaw gars yi dañu daan waaw fi ñuy daanele rek mooy ñu ngi tolloon ci liñ doon wax ci xasiida Dialibatoul Marakhib doy na ci rek ne sëñ bi nee na moom jëfi saxaaba ñoo yem du man ni saama ila saxi sihaabi xadan wala turaddanhu yaa maktubal xilal tey dafay tarbiye nit ba àggale ko ci yàlla wa bi kitaabati rabbi kulla mutaalihan li wacci rabbi tey dafay xamal nit ki xëy bi wàccal kut bi kasan yural xëy ba doone xat bi yaaman bi faadaxi tamit li ma doon wax sànq nag ne xasiida am na lu ko sëñ Tuubaa mi ko def sax am na lu ko xasiida defal nee na xuddan
wa nuurun wa ridan wa barakatun fajaani fi mati faxdi mudrika nee na ak njub ak leer ak ngërëmal yàlla ak barke dikkal la ma ci tagg yi ma doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa ñu daanee rek mooy benn bëy bu Sëñ Tuubaa wax ne naajeytu rabbiyal karim bi kutubin laysa tarim anwaaruha wala gi doom kon ñu xam ne xasida yi leer gi dafay sax ne fi fii ba yamal xiyaam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu ma jox ki